waaw dañ ci ñëw ak benn information actualité parce que yéen ñëpp yëg ngeen ni le rédacteur en chef de la Zik FM et de la Sen TV à savoir Simon Faye dañ ko convoqué woon démb brigade des affaires générales di benn ci bànqaas yi bokk ci DIC. li tax ñu convoqué ko nag leur page Facebook Zik FM dañu publier woon benn information intitulée crise politique au Sénégal Ouattara convoque Ousmane Sonko à Abidjan. ñu ne gannaaw crise politique bi am Sénégal. Ouattara ci boppam moo convoqué ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. article boo xam ne ñoom dañ ko reprendre ñi ngi ko jëlee ci benn site bu ñu naan afriqueconfidentielle.com moo ko titré woon même titre crise politique au Sénégal Ouattara convoque Ousmane Sonko à Abidjan. bu ñu ñëwee ci fond article bi il parle dans un contexte de tension politique croissante au Sénégal. Les chefs de l'État de la Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, ont décidé d'intervenir directement. Le doyen Alassane Ouattara, président ivoirien, figure influente de la sous-région, a été mandaté pour convoquer Ousmane Sonko, leader du parti PASTEF et véritable pilote de la politique sénégalaise. Donc nee nañ ay jàmmaarloo dafa am fii Sénégal jéye wala bokk musiba crise politique bu jéggi dayo ba tax CEDEAO ci boppam yebal Ouattara ngir mu convoquer Ousmane Sonko mu nekk d'abord une fausse information c'est pas vrai information bi wérul. Zik FM reprendre ko ba tax ñu convoqué seen rédacteur en chef muy Simon Faye dañuy ñëw d'abord ci responsabilité média bi balaa ñu ci ñëw dañuy taxaw ci source information bi muy Afrique confidentielle. Afrique confidentielle si vous vous rappelez Xalaat TV defoon na ci benn intervention ci benn ci suñuy émission lu xew tey defoon nañ fi aussi benn rubrique fact checking information bi ngeen fi déggoon ay jamono ci ginnaaw ne RFI ak France 24 dañu def benn reportage. di ŋàññi rapport Cour des comptes bi nga xam ne dafa génnoon pour jox leen exemple ci source information muy Afrique confidentielle on vous laisse écouter l'élément après on revient sur le plateau. Un rapport biaisé et incohérent, la Cour des comptes sous pression politique. Le récent rapport de la Cour des comptes sur la gestion financière du précédent régime s'inscrit dans un contexte hautement politique. Or, loin d'apporter un éclairage impartial sur les finances publiques, il se distingue par des contradictions flagrantes, des imprécisions méthodologiques et une complaisance manifeste vis-à-vis du nouveau gouvernement. Donc, comme ni ngeen ko déggee information bi site bi Afrique confidentielle moo ko bindoon publier ko sur son site internet ñu utiliser le texte parce que c'est le même texte bu ngeen duggee ci site bi c'est les mêmes mots. Le récent rapport de la Cour des comptes sur la gestion financière du précédent régime s'inscrit dans un contexte hautement politique. Or, loin d'apporter un éclairage impartial sur les finances publiques, il se distingue par des contradictions flagrantes et des imprécisions méthodologiques et une complaisance manifeste vis-à-vis du nouveau gouvernement. Donc c'est les mêmes mots bi afriqueconfidentielle.com publié woon ci site am en février 2025 la ñu jël texte bi utiliser benn voix off boo xamante ne nii soit parce que boo ko déggee c'est une voix originale du voix boo xamante ne nii peut-être dañ ko falsifier mais il y a des plateformes comme on l'avait expliqué ci benn vidéo il y a des plateformes comme Fiverr yoo xam ni da ngay am sa texte soit da nga koy générer par l'IA ou bien beneen texte boo xamante ne nii peut-être journaliste moo koy bind nga proposer ce site là avec des voix réelles ñu defal la une lecture ou bien produire la benn voix off boo xam ni da nga koy jël utiliser ko ci anam bi nga ko bëggee ñoom nag ils ont utilisé cet article bi nga xam ne Afrique confidentielle moo ko bindoon def ci une voix off def ci logo France 24 et RFI pour manipuler et d'ailleurs la rédaction bi nga xamante ni ñoom la ñu attribué woon article bi muy RFI ak France 24 defoon nañ benn communiqué jamono yooyu weddi ni article bi bawoo kowul ci ñoom. dañuy taxaw balaa ñu ñëw ci responsabilité du média concerné actuellement bi ñuy wax muy Zik FM et seen rédacteur en chef muy Simon Faye média bi bu ñu taxawee ci média muy Afrique confidentielle du la première fois muy véhiculer ce genre de fausses informations si vous vous rappelez affaire général Kandé je pense que biñ ko nommé woon ci ambassade bu New Delhi en tant qu'attaché militaire c'est ce même site internet moo publié woon que ni général bi liggéey bu am solo bi muy def dans le sud di xeex ak rebelle yi moo tax nguuru Ousmane Sonko jëlee ko fa bëgg koo exiler alors que ba d'ailleurs il y avait une information qui avait circulé ne général bi sax am na ay bras ou bien des éléments yoo xam ne ñi ngi ci biir armée yu ko fas yéene soutenir di insinuer peut-être benn coup d'état on s'est rendu compte que ni cette information est fausse général bi ci boppam bañul dem benn ci médias yi nga xamante ni nii mooy servir de relais à une classe politique ou bien benn lobby politique bi fi nekk ñoo ko véhiculé woon alors que c'est une fausse information même journal bi aussi ñoo publié woon si vous vous rappelez
que Ousmane Sonko a falsifié le rapport de la Cour des comptes. C'est le même site internet, à savoir Afrique Confidentielle. On s'est rendu compte après, le président de la chambre de discipline bu Cour des comptes, à savoir Aliou Niane, def na une sortie que ni cour bi jotul ay instructions dañuy liggéey en toute indépendance. Il y a d'autres exemples. On peut prendre même beneen exemple bi gën a grave. Site bi récemment déggoon ngeen fi ni ministère de l'intérieur dafa jël ndogal policiers yi Macky Sall recruté woon des volontaires ñenn ñi sax xëy na peut-être sax defuñ armée mais pour utiliser leen pour jàmmarloo population bi ci les tensions politiques yi fi amoon entre 2021 et 2024 Macky Sall recruté woon en masse ay doomi